may say sa yow wa wali dafa am luma yobante sa ben nit da nga ni ma won kero aha da nga may yobale bercy inshallah jox ma hotel inshallah tagal ma pie inshallah fara mare waw mala teggil lol lepp wa deggu yon lolou yeen tamene wa ta ci ndey gi barki yone ci mala ko teggil li may defal rek doyna seuk noko nara def je vais venir inshallah avec mon mari inshallah inshallah jëndal suñu bop pie ul dalal suñu bop hotel ñew jappale la fecc ba mu neex nga xamne la won fa won dara jogu fa xam nga lima la wax ma ak yoy wax mais yow est ce que lepp ya ko mani gancé day xam nga lima lay wax day yow est ce que fi bala bercy c'est que xalé dañu soxla sem bol quoi pour football balu xalé balu xalé wali bay mohe bay bay defal ba boufs boufs bo demé akaga ali wa geedjo way di ngeen wax ci li yeen di ngeen ci wax day day defal ano deug la deug la way ta ci ngey way way sama nday vir la doon bëgg visite